président Diomaye Faye jël na réew mi may wax félicitations ndokkale le mérite est partagé particulièrement président Ousmane Sonko ak bépp patriote boo xam ne liggéey nga ci ba nu accéder au pouvoir mais dafa lu ma seetlu démb ay 4 heures du matin 5 heures du matin may wax ak benn waaju liggéey ci média ma ne ko jamono yi dama seetlu yenn patriote yi du ma lim tur nag dama leen di gis ni bu leen invité ci plateau yi wala ñu tàllal leen micro di leen defal interview wala ñu def seen vidéo bopp sax damay gis ci ñoom benn excité maanaam ñuy wax ak arrogance di wax comme assurance sañ-sañ mën naa yegg sax ni réewande sax dem sax ba di saaga te loolu wax dëgg yàlla jàppalewuñu président Diomaye Faye gaañi suñu dëkkandoo yi di Gambie am na président bu fa nekkoon bu ñuy wax Yaya Jammeh mën nga ko waxal lu ne nag dictateur la whatever mais ba mu fa nekkee am na loo xam ne nit sañu ko woon dañuy wax ni sax ba mu fa jógee dañuy am lu ñuy sañ di wax wala ñuy sañ di ko def léegi nag te loolu baaxul ci réew day indi anarchie te ñun ku ne xam na ni ñun suñuy noon ba léegi ñu ngi fi yor seen soccu pour reetaan da nga naan gis bu ñu invité Benno Bokk Yaakaar wala APR ñu séq ay nit plateau dañuy jëkk fi saaga ni la yow li nga wax nii na nga assumer say parole est-ce que xam nga ni devant la barre di nga ko expliquer waat dinañ la woo ci yoon maanaam dañ daan menacer nit ñi ci ay plateau comme ku wax rek da nga war a dem kaso parce que danoo amoon assurance ñu jox leen garantie ni leen Pastef wala lu topp ci Pastef wala lu ci takk duñu mës a jiite réew mi moo tax tey bi nu nërmeeloo da leen a bett. ndax lu tax ñooñ nga xam ne ñoo nekkoon suñuy adversaire nekk suñuy noon ba léegi bàyyeeguñu Macky Sall ak régime bi fi nekkoon gis nga léegi yenn institution yi nomination yi ñu ciy def yenn direction yi gis ngeen recrutement yi ñu ciy def di yokk salaire yi te loolu lu ñu ciy jublu mooy lan bu Bassirou Diomaye Faye ñëwee ñu paralyser maanaam doxalinam maanaam lii sabotage la dañ ci jublu pour vraiment ñun ñu échec gaañi moo tax nañu ànd ak discipline te jàppale Bassirou Diomaye Faye jàppale bi lan mooy nañu patient accompagner ko may ko temps parce que lu tax Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal ñoom Ousmane Sonko dañu woote état de droit dañ ni bu ñëwee rupture mooy am impunité def lu ñuy wengate dara lu ci fekk daf fiy dañ kon ñooñu tey suñu demee ba def passation de pouvoir prestation de serment ba pare président Diomaye Faye dafay taxawal gouvernement am ba pare jublu ci liggéey bi parce que réew mi dafa urgent gaañi président Diomaye Faye ak ñi mu àndal ñoo la gën a xam fi réew mi toll te xam nañ fi réew mi jaar te xam nañ lépp lu fi xew ñoom déjà waxoon nañ ko nee nañ vengeance amul mais justice mooy def liggéeyam kon gars yi nañu teey bu nu may sunu noon yi parce que ñoom gis nañ ñuy saboté dañuy sax nommé nit mu toog ci plateau ni maag yéen a ko yëgandoo kon xam nga loolu sabotage la woo say nit artistes yi nga xam ne ñoo àndoon na yow nga leen di décorer ña nga xamoon ne ñooy soutenir projet patriote yi woowoon leen. kon gaañ yi nanu ànd ak yarte ànd ak discipline man yoroon na ma meloon ba fi président Macky Sall nekkee noonu laa mel tey bi président Diomaye Faye jëlee réew mi par exemple man daanu ma wax di saaga kon du ma bàyyi ba léegi may wax di saaga patriote boo xam ne nag wax nga fi loo warta wax wala nga def fi loo warta def jàppale woo Diomaye Faye ndax bu la tëjee ci kaso bi fii la nit ñi génn naan waaw diw moo sonnoon ci projet bi waaw tey mi ngi ci kaso bi nii te loolu day indi division entre nous te gars yi ku nekk na dem liggéeyi wala nga defi sa activité. joxe hélas.